What up, guys? Everybody, sama guy. Maa ngi bëggee ñëpp yeah, what's up? Bëggee ñëpp sama guy. Amadou Dame Diagne, what up? Yeah, maa lay bëggee. Fatou Kiné, what's up? Salif Diarra, Fatou Sila, ho, what's up? Bëggee ñëpp boo tey du gudd waaw mooy loolu 5 minutes de con quoi campagne. Bon damay dégg gars yi fu mu ne nii gars yi naan Sonko élection yi dafa jege mais buzz dafa wàññeeku APR moo fa buzz ak Idriss Seck. su ma déggee yenn analyse yooyu noonu dama tax gars yi nañ xel quoi bon xamal waral loolu noonu boo xoolee maanaam campagne bi gars yi li bonoon làmb ma ne kii lañ ci am nu mu sax face à face to face lañ ci am loolu rek lañ ci am te loolu c'est compréhensible xam nga loolu c'est compréhensible parce que boo jëlee candidat yi Macky Sall c'est normal tey ji maanaam c'est normal tey ji mu def folklore bi yëpp parce que moo yor xaalis bi day inondé gars yi quoi parti au pouvoir day am fu mu dem day même militants yi lay yóbbu day jël day délocaliser ay milliers de militants mu yóbbu leen fu mu mënti dem buy dem Mbour waa Dakar dañuy mobiliser dem fekk Mbour bu doon dem Touba sax waa Dakar dañuy jógee fi fekk Touba parce que ma yor xaalis bi te ko dem da lay jox t-shirt jox la 5000 donc comme foofu mu def kii ba pare moom ay géwlu mobiliser su xam yi ku nekk da ngay mobiliser taf ay photo parce que mu ne oto boo romb bu dee 2 3 troisième bi moo tax Macky Sall lañ fa taf ma yor xaalis bi journée 10 000 t-shirt les cons du feu donc kooku c'est tout à fait normal mu bomb campagne bi nga koy dégg beneen bi kat la Idriss Seck dégg kan lañ fi ay 47 milliards affaire du chantier de Thiès yi milliards yooyu noonu si lay campagne ba léegi ni si la amee doole donc c'est normal mooy footul ba dëkk bi gis ay orange tu vois mu xëcc ay jos mbër mu xëcc ay jos mbër xëcc gars yi xëcc leen milliards yooyu noonu mu jël ko si lay tibb ba léegi nii preuve yi mu ngi RFM boo demee RFM da koy déglu Modou Ibra Kane moo ko invité mu an sama papa Abdoulaye Wade moo ma jox fonds politique yi si la sax kii preuve yi ñu ngi foofu c'est RFM donc ñoom c'est normal tey ñu def benn folklore bi si campagne yi parce que dañu toog si benn assise financière tout contraire ak maanaam tey ji boo jëlee Sonko maanaam ci kii bi nu mu tudd sax Sonko parce que parti la boo xam ne tey ji maanaam cotisation militants yi si la ñuy demee tu vois militants yi ñooy cotiser pour mën a parti bi mën a dem loolu lay war a nga an Sonko bës dafa wàññi parce que mooy li ma la wax rek gars yi face à face la ñu am face à face la ñu am ci bu doon làmb face à face mais jour J bi mooy li ma la wax ñiy voté solo ñu t-shirt Macky Sall solo ñu ay t-shirt kenn du leen fekk ñu toog naan leen jàpp si kaa leen voté ji tu vois donc loolu différence bi mooy loolu bu dee pur tey ji maanaam communauté Moustarchidine bi foo dem Sénégal da nga fay fekk dañuy sol seen yu verte ñu représenté Sonko ak Madické Niang ñoo fi dem maanaam ak zéro achat zéro maanaam background fu ñu dem nit ñi seen i militants ñu leen bëgg ñooy génn mais duñu yóbbaale kenn donc Sonko ak Madické Niang rek am loolu bien vrai que Madické Niang candidature am mooy loolu c'est dafa louche à 10 jours ñu parrainage bi nga à 10 jours fin yi nga parrainé fi am fi lépp gars yi leen toobu Macky Sall moom mooy loolu noonu peut-être moom day roubé rek mën a mais Sonko moo si boo gisee ñu naan ay bës wàññeeku na Idriss Seck nii parce que ñële ils se sont servis du contribuable sénégalais isafil kii yor na ay 8 milliards am ñu koy laaj ma kenn du ko càmbar Ablaye dañoo ne démb ne mayu ko kii jëloon ay chantier Thiès donc c'est normal ñu def ay folklore bi nii mais bu ñu demee ci géew bi non kon ba jour bi ba li Sonko contact dañu xam ne lépp dëgg la donc gars yi bu leen tiit bu leen def dara seen parti baax na seen oto mi ngi paan diaspora bi ñu ngi cotiser waaw kii ñu ngi cotiser di jàppale affaire bi loolu jour J la quoi ci géew bi waaw ci mbañ gàcce bi ñoo xam Macky Sall kase fay ne ñu wër ko ndoom bu xeexee ñu dóor daan ko su bëree ñu jàpp ko daan ko waaw moom daal mooy tànn jële bi nu mu ko demee nii mais folklore bi ñuy def nii topp nii foo dem ñu yóbbu la nii c'est normal parce que vous êtes enregistré sur le dos des Sénégalais xaalis boobu ngeen jël di ko pasar isan fil idio kili son ñu leen solo ay ñuy dem di kii nii affaire quoi man su ma gisee jeune boo xam ne tey jii day wax ay Macky Sall man damay xaw a jaaxal quoi un jeune amoo emploi coupure Macky Sall daal jeune kii yom bi li si positif mooy lan coupure courant yee wàññeeku te ndox mi ngi nii da ngay toog 3 jours doo sangu jëm leen ci Pastef mooy dëgg bi affaire bi ay folklore solo nit ñi ay t-shirt wër fu ne ngay sonal nit ñi that's not the shit loolu affaire bi quoi affaire bi jour J la mañ gàcce bi ñuy voté parce que Rasulaay bougé wu ñu génn ñu xool sa journal campagne parce que nañ fi ñu jëm ba pare donc sama gars yi yéen bi laay bëggee shout out to everybody Amadou Dame Diagne Fatou Kiné sama gars yi Pastef mooy bu baax bi bëggee